asalaamaaleykum mbokk yi janoog ñun encore ci seen chaîne sunu Label TV yéen a ngi ci xolu Sénégal rawatina ci xolu sénégalais yi waxtaan ak askan bi yéen a ngi seetaan ajuma bu ne ci seen chaîne maa ngi nuyu bépp kilifa diine kilifa aada yi di nuyu bépp sénégalais nga nekk fi nga nekk bitim réew amati nañ mbégte lool ànd ak yéen tey ci waxtaan nag ñu ngi koy jagleel encore une fois ci koor gi ndax ñu ngi ci weeru koor bi dootu fu ma lu dul ànd ceeg sëñ Sidi Top bi may dalal tey maa ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay delloo nuyu di la delloo ziyaar. di nuyu waa kër gi yëpp commencé ci kilifa gi ak ñëpp di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ñëpp ak ñuy suivre sa émission bu am solo bi di la jaajëfal bu baax ci liggéey bi. jërëjëf Boubacar Cissé. DJ Lou nuyu naa la ziyaar naa rek naa la am ci plateau bi. sant yàlla bu baax alhamdulilah. naka koor gi. sant yàlla bu baax. ma bàyyi la yow tamit nga nuyonteeg téléspectateurs yi. merci beaucoup Penda di nuyu téléspectateurs yi di leen jaajëfal bu baax a baax ñi saafoo seetaan émission waxtaanu askan wi bépp téléspectateur foo mën a nekk rek ci àdduna ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay rawatina suñu xarit suñu ànd jàmm ñu nekk diaspora yi la diaspora sénégalaise di leen nuyu bu baax a baax di kontaan ci ñoom ndaxte ñoom itamit saa su ne ñu ngi suivre programme fii ci sunu Label TV di leen jaajëfal bu baax a baax Penda. ak bëgg diaspora bi. Oui, c'est mes amis, c'est mes frères et sœurs qui sont là-bas, voilà, on partage tout ensemble, voilà. C'est tes amis là. Merci beaucoup pour le mot, merci, tu as bien dit, voilà. donc ni ma ko waxee léegi rek ñu fas yéene waat waxtaanee ci weeru koor bi ginnaaw tey bu ñu amal une semaine même pas dimanche la pour ñenn ñi samedi ci ñeneen ñi mais avant cela tey ñu ngi le 7 mars vendredi 7 mars nag ku ko fàttaliku jigéenu ndeer yi histoire u talaatay ndeer ñoom jëmbat mboot laa ren ju histoire talaatay ndeer loolu laa bëgg ñu ñëwaat ci très rapidement balaa ñuy waxtaane koor beeg tuuti actualité donc pour l'histoire encore une fois ca jamono fee ca ndeer ca royaume Waalo donc ay jigéen demoon ànd taal seen bopp ngir rek bañ a résister jaay seen bopp colon yi à l'époque mu nekkoon acte de bravoure ñu ngi koy célébrer naat boobu ba tey parce que su ma juumale c'était dans les années 1820 boobu ba tey nag ñu ngi koy célébrer chaque année femmes sénégalaises yu bëri tey ñi moom la ñu gën a ràññee 8 mars sax doon naka mooy journée internationale des droits des femmes may fàttali encore une fois que c'est pas une fête à mon sens c'est une journée de célébration pour nos droits baax na chaque at aussi ñuy taxaw seetlu xam tey jii lan la ñu am ci avancement lan la ñu xeex boobu ba tey daal ci suñuy àq ak yelleef Sénégal nag ñu ràññee ci le 7 mars parce que ñun tamit dañoo amoon suñu histoire du 7 mars donc juste pour la petite histoire DJ Lou yow ban jàngat nga ci amoon déjà à l'époque ci jigéenu ndeer yi muy acte de bravoure ma lay laaj tax pour yow tey ji jigéen ñi ñu ngi jàmbaare ba tey comme à l'époque. waaw Penda ba ma laajee question bi dinaa sawar ci tontu ci trop xëy na sax parce que voilà téléspectateurs yi am na ñoo xamante ni bon parce que su ma ci waxee dinaa xaw a laal ci couple yi tu vois naa ci xaw a laal parce que dafa comme li nga wax sànq nii rek ndax am na jigéen yoo xamante ni ñuy jàmbaarate ba léegi waaw am na ñuy jàmbaarate ba léegi am na joo xamante ni nag jegewuñu ko sax jegewuñu ko sax waaw bu ñu ne talaatay ndeer moom ay jamono yooyu xam naa oustaz dina ci leeral bu baax a baax incha allah talaatay ndeer histoire la boo xamante ni c'est une très longue histoire fekkeew nañu ko ay jamono yooyu noonu ay jiin yooyu ay jàmbaar lañu ay xeexkat lañu ay bañkat lañu ay dañu maanaam dañoo gëmoon seen bopp dañoo gëmoon li ñu doon dañoo ay bañkat lañu woon par rapport ak nouvelle génération tey c'est diamétralement opposé yàlla ak yàlli la waaw je m'explique parce que muuñ tey dafa ne waxuma amul de waaye dafa néew doole muuñ doon bañkat dafa néew doole actuellement de nos jours tey laa la wax de tey waxuma la démb li amoon ak tey c'est diamétralement opposé bokkul jigéen ñi daan muuñ suñu maamaat ak xale yi léegi nouvelle génération yi nii c'est diamétralement opposé
bokkul sax muñ bokkul dafa néewu doole donc mais am na jigéen ñoo xamante ni ñu ngi muñ ba léegi wax ma amul de am pagaay am na jigéen yoo xamante ni ay muñkat lañ ay bañkat lañu ay muñkat lañ am na ba tey mais am na ñoo par rapport am na ñoo xamante ni Penda jigéen ñoo xamante ni comme li nga wax rek Talaatay Nder histoire Talaatay Nder ñoom jegewuñu ko sax le fait que ñu taal seen bopp wala le fait que ñu bañ tey jii jébbal seen bopp kii di colon bi waaw yow ban sens nga naan xam naa foofu oustaz dina ci leeral ci kii li xaru xam parce que xaru la quoi xaru oustaz dina ci leeral li de l'islam wax ci dina ci leeral xaru mais man sama gis-gis xaru la dëgg la mais man blâmé wu ma ko parce que dafa am lu tax dafa am condition bu tax ñu taal seen bopp condition boobu la ñu bañ maanaam gëm sa bopp bañ ci li nga doon li nga bañ ñu defal la ko parfois suñu langage dañ koy wax xaru moo ma ko gënal dañ koy wax suñu langage lii de su ma ko nar a def xaru moo ma ko gënal lu tax nga ne xaru moo la ko gënal parce que li ñu leen bëgg a defloo sañoo ko def sa maanaam sa xol mayewu la ko nga def ko sa diine mayewu la ko xaru moo ma ko gënal moo indi terme boobu noonu si li ñu ma bëgg a def nii sama xaru moo ma ko gënal maanaam sama diine sama ngor sama yu ma la ko ma def yu mel noonu loolu amatul ay Penda nag yow xam nga ci dara amatul néew na doota astafurlah même bu dee am na sax waaye néew na waaw néew na ak nouvelle génération bii nii nouvelle génération bii nii munoo ko tegale ak Talaatay Nder suñu jigéen yu Talaatay Nder munoo ko tegale ak ñoom munul nekk oustaz Seng Sidi loo ciy tontu munul nekk situation bu xaw a naqaree atte ci diine la parce que question Talaatay Nder question wu jom la question wu ngor la question wu sacrifice la aussi après loolu moom leneen la atte bi ci l'islam beneen débat la waaye histoire moom kenn du ko jël rek comme histoire jaar na fi daal di jàll ñu ne yonent bi daan ànd ak saxaaba yi dañ daan xeex ñi leen di rey ñi di ko nettali gàmmukat yi di ko gàmmu ñi tàccu pour man histoire bi dafa war a nekk lan lañ mën a jàng ci lii histoire boo gis dañu wax ne nit ki bu ci mën a defar dundam histoire bi jaratu ko xam nga ay jigéen ñu nar leen a jël xamuñu sax fa ñu jëm ñu yemalee jaay seen dignité ak seen ngor ak seen bakkan yam fi mu nekk benn histoire jiitu na ko ci l'islam wala ci texte ci diine boobu soo xam ñu tuddee asxaabul uxdud ay jigéen la ñoon ñoom it ñoo xam ne dañu gëm yàlla gëm yonent di gëm alquran gëm bu dëgër yàlla sax ñu nar leen a weddiloo yàlla taal safara ñu jàkkaarloog safara si di tiim ñu leen na ngeen weddi yàlla wala ñu dugal leen ci safara si weddi leen seen yonent wala ñu dugal leen ci safara si ñu yemalee ñu dugal leen ci safara si ak weddi yàlla boo dee jàng lislaam xale yi nga xam ne dañoo wax ci seen xale ñi nga xam ne ci ndaw lañ liir yi wax liiru asxaabul uxdud ci la boobu kooku liir la bu yaayam tee yaay ji ba mu jàkkaarloog safara si dem na ba xelam nara sax weddi liir bi wax ak moom ne ko safara si ñu lay dugal safara sa ngay fekk moo ko gën a métti waaw mu daal di dellu gannaaw ci loola ñu boole yaay ak doom sànni ci biir safara jël leen kenn dugal ci safara moo sax alquran nettal na qutila asxaabul uxdud annaari zaatil waquud iz hum alayha qu'uud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'minina shuhuud ñu nekk ay martyr ci diine maanaam kon question foi la maanaam ngëm-ngëm la question wu dignité la question wu jom la asxaabul uxdud bi ma netti léegi ak Talaatay Nder man en tant que yaay wala man en tant que jigéen mi toog ñi may wax lii lan la war a def ci man pour man foofu la ñu war a dem léegi nag nga xool yow kenn jàpp la jaam kenn defu la kenn toroxalu la kenn defu la dara mais da ngaa jàkkaarloo ak loo xam ne moo xam matériel la boo xam ne xooy nañ la ko tendance la
jaaxle bu taxaw ci sa situation tey la nga mën a natt xaalis bi wala matériel bi wala cheveux bi wala téléphone portable bi ak sa dignité ak sa jom tey fi nga toog. barki yàlla. léegi ñaari ngay natt. merci beaucoup. waaw nga xalaat ne man téléphone bi ak sama dignité lan moo gën waaw. nga xalaat ne dàll bi wala lu mën a doon exemple laa ji rek cheveux bi ñu ma jox ak sama dignité lan moo ëpp. c'est-à-dire ñun la kon sa dignité moo ëpp. lan mooy sa dignité ñun la yow jigéen nga. jigéen nga boo xam ne yeneen yi fi jaar yëpp sa nawle jigéen moo leen jur. danaa la nettali benn histoire bu gàtt. dafa am kuñ daan wax soxna asukan baal ma soxna asukan waa soxna asukan moo nekkoon soxnawu Serigne Babacar Sy nekk wéy jur ci Serigne Cheikh Tidiane Sy doomu Serigne Cheikh bu ñu tuddee sëñ Moustapha yaayam dafa ñëw ci kër gi fekk si ko nekk gorom nee na mu xëy soxna asu woo ko ne ko soxna Sofi mu ne ko am ne ko tool mu ne ko Sofi lan laa ci yow mu ne ko yaay mu ne ko Sofi lan laa ci yow ba mu ñett mu ne ko goro mu insisté ba mu ñett yoon lan laa ci yow mu ne ko nawle mu ne ko bii laa bëggoon a dégg waaw bëggumaa dégg yaay bëggumaa dégg goro li ma bëgg a dégg mooy nawle bi mooy jur naa ci kër Serigne Seydi El Hadji Malick ku ñuy wax Cheikh Tidiane Sy ci xam-xam ci fit ci njàmbaar ci ku nekk koo tudd Serigne Cheikh tey ñu ne Serigne Cheikh mu ne ko nag ni may nekkee sa nawle mooy nga am ci ku mel ne moom baa ko raw gis nga kon jigéen bu nekk foofu ngay natt sa bopp waa asxaabul uxdud kenn ku nekk nga jàpp ne waa talaatay ndeer nga ne ñooñu samay nawle lañ ci dignité samay nawle lañ ci lépp man maay nit koo xam ne maay jigéen joo xam ne ëllëg maa mën a am doom joo xam ne yenente la mën a doon maa mën a am doom joo xam ne ëllëg nit yàlla la mën a doon maa mën a am doom joo xam ne ëllëg président la mën a doon maa mën a am doom joo xam ne ëllëg kilifa la mën a doon et cetera et cetera. ci kaw nga liggéey ko. léegi nag loolu nan laa mën a def ba sama doom jooju su daagoo ci penc mi di dox kenn du ko ne sa yaay kenn du ne kii kay yaay ma fi newoon dégg loolu aussi pour man moo tax ma la sànq question bi du question wu xaraam ak dagan pour man question dignité la. histoire bi aussi waru nekk histoire talaate ndeer boo xam dañu fi jaar rek di ko jàng at mu nekk di ko nettali nit ñi naan jigéen ñi talaate ndeer mu jàll kenn ku nekk war nga am leçon wu ñooñu say nawle lañ xam nga jigéen ñun ñëpp dañuy wax Aïssa ibnu Mariam muy yonent yàlla Aïssa pourtant mënoon naa judd am baay am yaay comme ni ko ñëpp amee mais pour lan yàlla xëy tànn yebal malaaka mu ñëw ëf ko ruux mu am doom te amul jëkkër penc ma mu nekkoon moom dafa wéet moom Mariam daa wéet ci penc ma ci waxin quand même su doon wut père maanaam góor goo xam ne jàpp na ne li yàlla bëgg a def composant bii góor sàngam moo ko man penc ma amu fa léegi moom suñu nawle la ñun jigéen ñëpp moo tax yàlla xëy na ko inna allaha stafaaki wa taharaki wa stafaaki ala nisaa'il alamin ñun ñoo la tànn def la li la def ci waxin maanaam yàlla amu fa ku mën a boole pour am ku mel ne Aïssa daal ci gàttal li ma bëgg a wax mooy jigéen bu nekk Mariam mën na nekk sa nawle dafa am sama benn jigéen Sophie Cissé maa ngi koy nuyu bu baax dafa mas a wax bu am solo xëy na sax mu fàtte ko mat na fukki at ak nangam bi mu ko waxee léegi mais man wax bi daf ma frappé ba dama profité bind loolu mokkal ko daf na jigéen bu nekk war nga jël baatu wa mu yata kallitu nga jël ko tabax ci sa dund ñu ne ko lii loolu mu ne baatu waaw mu ne jigéen war nga fexe ba wóor nga fexe wóor waaw war nga fexe ba wóolu yàlla benn wóor moom jëru fii ko ne xam na wóor waaw nit ku nekk yaay wóolu sa bopp nit ñi wóolu ñaareel bi wóolu yàlla nit ku wóolu yàlla doo saalit doo jaay sa bopp doo sàggane sa bopp doo sàggane sa dignité doon nangu ko la yeb parce que xam nga ne boo arrière ci miir bi kenn nga fa mën a fekk muy yàlla loolu mooy wóolu yàlla mu ne bi ci topp mooy miim
waaw la wax miim mu ne miim bi jigéen war na tabax dundam ci ak muñ ñi neex muñ xoy-xoy yi muñ bànneex àdduna yi la amul njëriñ muñ tendance yi nga xam ne day yàq sa dignité rek mais jëmale loo fenn muñ mu ne bi topp na màndu màndu ci loolu moomul màndu ci lu sa yoon nekkul màndu mu ne beneen bi mooy na am baatu yaa mu ne na yaru amuk yarute yar sa bopp am yiwte aussi surtout du ko gën a jafe amul du ko gën a baax amul maanaam nit ku nekk fexe ba yow sa jëm bopp yiw mooy loo xam ni jarul nit ki di ko wax nit boo jàkkaarloog nit ku yiw dëgg-dëgg su colee da nga xam ne kii colam dafa yiwee su dee wax da ngay xam ne nit ku yiw ngay waxal su dee dox da ngay xam ne nit dafa yiw maanaam doomu aadama mën nga ko jàng ci yi ma bëgg a wax xam kana mooy lekk bu njëkk mag ñi buñ bëggee na xam yaay kan xam sa jikko xam sa comportement dañ lay invité lekk nit koo bokkal ndab lekk ni léegi nga xam jikkoom moo tax lekk nga yar ko ci sa bopp ci yiwte ñaareel bi colam ak col mën nga cee xam nit ki kana ñun nag wolof dañuy wax ne nit mën nay sol lu nekk te teewul di ci biir mais gis nga sol mën nga cee xam nit ki mooy kan loolu amul sax mu dem te ñëw fi jamono tool defe naa yenn entreprise yi wala yenn ñi jàng ñi def management bu ndee recruter nit sax ñaar dañuy dem ci ay compte Facebook am xool nit ki kan la nit ki statut yi muy def ci ay statem rek mën nga xam kii kana nga xam ban genre nit la kon wax yooyu xëy na taxu ko am solo gaa nag lépp nga fi nit mën na am baax def lépp waaye pour man ku sa xol àgg fenn ci mbaax ni sa xol mel noonu nga war a habillé woo sa habillement noonu lay mel waaw dañu wax ni nit na nga lekk la neex waaye boo dee sol na nga sol la neex nit ñi voilà kon na nga jéem a yiw ci sa lekkin beneen bi sa doxin nit ku dox nii moo xam góor moo xam jigéen da nga xam kii ban genre nit la ci démarche nit rek mën nga xam nan la waaw mën nga xam kanam moo tax jéem a yar sa doxin yar sa lekkin même waxin nit bu amee sañ-sañu génne ci làmmiñam yenn genre terme yi damay reetaan wax sama gars yi toujours man leen damay ree bëgg de léegi damay jekki-jekki ñu ajouté ma ci benn groupe WhatsApp te duma xam ki ma ajouté kan la damay déglu audio da ngay di gën a jaayef sama gars yi naka tey mi ngi def neex ma ne man groupe bi nan laa si doon ba man yi ñuy wax xaw ma ko loolu rek ngay dégg dugg na jaayef sama gars yi naka tey jaayef ma leen c'est-à-dire waaw damay bàyyi bi ñëpp neew rek ma daal di rocceeku ndànk quitté dem sama yoon c'est-à-dire waaw jaayef naka dóor yi c'est-à-dire terme yi xam nga baat bi may faral di nettali toujours xam naa am na ñu ma bind sa wax na ma ñëpp baal nag ci waxin bi c'est-à-dire boo demee tey ci oto bu taxaw client bu ñëw yéeg emprunté nga client bu ñëw nga war a fëgg chauffeur bi avancé dóor mais xoolal gars yi li ñuy wax avancé ndayam mais ndayam lan la wut ci avancé xam nga loolu amu ci yoon waaw léegi c'est-à-dire li ma bëgg a wax rek ngeen baal ma waxin bi waaye yar sa kaddu nit ki daf koy jéem a defar ci waxinam ci sa lekk ci sa yar c'est-à-dire kon na nga jéem a yiwee ak yiw nit doomu aadama surtout jigéen surtout waaw jigéen du yiw lu ko nit jëndee jar na lu ëpp lool dama leen di orienté ci benn jigéen bu ñu daan wax Rabiatul Adawi Rabia baax na nit ñi présenté adduna bi yëpp histoire am na jamono sax man amoon naa ci benn vidéo film dafa yàgg sax waaw dafa réer mais jar na nit ñi jàngale ko Rabia jigéen la boo xam ne ngeen baal ma jigéen bu daan nekk ci milieu yi di taxawal la woon yàlla dox ba ñu ko yàlla namee dimbali boole kook ay nit muy dox di dox ba Rabia mujj naa nekk jigéen koo xam ne adduna yëpp góor ñëpp moom la ñu wër ci càllate waaw Rabia dégg naa moo daan wax ni ak jaamu yàlla bu ci nit ki day yóotu ajana julli ga nee na julli ga jaratu ko mu ne waaw salli salaatan muwaddaatan laa raxbata fil janna wala najaata min an naar maanaam jaamuwul woon yàlla pour dem safara pour dem aljanna waaye jaamul yàlla pour mucc ci safara moom li ko jàpp mooy na jaamu yàlla ba la sëñ Cheikh doon wax ne am na ñoo xam ne bu leen yàlla dugalee aljanna yi safara itam bu demee jàngal ña fa ne waxin la kon mu ngoog kon jigéen du yiwee la woon du baax xam naa histoire bu am solo la ci moom ci càllate ci yiwte maanaam kon jigéen na nga maa ngi tolloon ci na nga yiw waaw na nga yaru na nga yeew waaye na nga jëm yiw ci sa bopp waaw mu yettakalli laa new na
kaa fi mën na am kóllëre waaw kóllëre gu mat sëkk ci ku mën a doon ndax ëllëg dafa bokk ci yàlla di laaj nit ko awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula dafa war a am kóllëre gu ak ku mën a doon surtout bon boo bëggee yamale sëy yi ak yëfu mbedd da ngay mujjee jum am na ñoo xam ne sëy bi nekk nii xëy suba bonjour jeexal sëy bi tey dara ci ñoom moo xam góor moo xam jigéen te or que nit ki fu sa mentalité àggee foofu rek mooy yow conscient woo ci sëy lan la mooy yow xamoo li nga nekk ni mu sacré xamuloo ko waaye sacralité bi ci nekk nit ku ko xam du ko sàgganee ba yamane bu fecc mbuumu sëy bi couleur gi maanaam xëy na may ma sama baat ak yóotu pot ndox bi naan ñoo yem si moom ak yomb si ñoom ak yomb ma sama baat lu tax lu ko waral parce que oustaz lu mu jëlee wax sànq rek muñ am na benn wax fi lu mu waxoon fii sànq dafa am solo muñ waxu muñ boobu noonu gars yi léegi dañ ko maanaam dañ koy caaxaane penda loolu caaxaan muñ du caaxaan muñ kaddu bu am solo la pour nga gis ku muñ wala fu ñaata nee naa muñ ba muñee penda muñ dafa am solo mais rek xale jigéen rek jox ma sama baat jox ma sama baat balaa may de doo am ku mel ni man nga teg ko fan doo am ku mel ni man yow lu nga teg yow yaay yàlla wala yaay maye yàlla mun na ko may lu gën lu gën fuuf yàlla mun na ko mais le mot muñ bi moo am solo moo amatul le mot muñ le mot ngor dignité dafa amatul néew na doole trop am na waaye néew na doole trop nouvelle génération bii nii jom fulla dignité ngor penda bu dee 50 la 50 penda ñu koy am fonk ko gëm ko dañ koy compter dañ leen di compter billahi li ma la xam naa ko sànq yaa ngi naan dóor liggéey nekk ci seen bopp moo leen gënal dugg ci mais très sérieux am na ñoo xam ne duñu ko laam-laamee am na jigéen yoo xam ne duñu ko nëbb sax dañu leen naan talatuma toppatoo ay góor mais imaginez une femme qui te dit talatuma toppatoo ay góor te war nga am borom jëkkër fi jamono toll yàlla nee na say jaamu yàlla la si jaamu yàlla la bokk yow nga ne jaamu yàlla boobu ne yow pare goo loolu ba ngay naan talatuma toppatoo ay góor mel ni yow non c'est très sérieux penda barke dem am na jigéen ma ko wax te barke dem fii xale bu ndaw 20 ans amatu ko sax mu ne man fu ma nekk nii dama tàllatul toppatoo ay góor sama liggéey laa tal ak sama jàng mais ni dafa am ku ko promettre que ni yow boo paree sa jàng ak say boo paree sa jàng ak sa liggéey di nga am góor boo xamante ni bi maanaam góor di maanaam dafa mel ni dañu ne ne góor dañu góor am na fi disponible pour yow bi saa yi boo paree rek nga ñëw jël ko non loolu lañu fonctionner il y a un homme spécial pour toi boo paree rek saa yi boo paree sa jàng ak sa formation yëpp nga ñëw jël ko yóbbu ko sa kër wala nga ñëw jël ko mu yóbbu ko këram ngeen sëy quoi non. loolu lu signe de jom ci jigéen boobu naan la dafa bëgg liggéey ba pare. pen yow gis nañ ko fa am pakaay da ngay pare liggéey. da ngay maanaam yow da ngay war li nga bëgg de maanaam yow sa jàng sa liggéey da ngay pare ba nga stable am liggéey bu baax. am salaire bu baax am say oto yaa ngi say appartement wala yaa ngi say kër léegi nga soxla góor nga soxla jëkkër amoo ko léegi yegg say sa jaamu yàlla mat na dañ matal quoi tamit te yàlla nee na say si jaamu yàlla la bokk ku ci nekk war nga am jabar ku ci nekk war nga am jëkkër ci kaw boo ko mënee mais yow nga am ko nga ne non man damay liggéey d'abord quoi man damay jàng quoi talatuma góor talatuma toppatoo ay góor dëgg bi dafa metti mais Penda gis nañ fi ay jigéen ñuy toppatoo seen jëkkër ñuy toppatoo seen doom te terewul ñu ngi liggéey am jom am fulla kenn yebu leen seen jëkkër sa yebu leen parce que xam nañu jabar bu mu ñu yor gis nañ ko fi am pagaay am na fi ci Sénégal am nañu fi am pagaay am na ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi def lu leen war si seen diggante ak seen jëkkër seen foyer ñu ngi koy def nice seen doom ñu ngi koy jox éducation le maximum d'éducation ñu ngi koy jox seen xale yi terewul ñu ngi am fu ñuy jàpp tey ñu ngi liggéey terewul dara pénalisé wul am nañu fi mais pourquoi pas ñoom bëri na fi ñaari kaay
ñii di boole vie privée familiale ak fee bëri na di jeelu laajteel bu baax. non bañu ma yaa ngi ci société bi bëri na fi ñuy allié ñaari. amoon na benn jigéen naan. bi ma amoon 15 ans am na ku ma bëgg a takk ma ne ko pareegu ma 25 ans ma ne ko pareegu ma 30 ans ma ne ko pareegu ma maa ngi 40 ans bëgg a am jëkkër mënu ma am jëkkër yàlla nelawul fal. non yow au moment où góor yi bëgg laa takk. te jamono yooyu liggéeyoo xëyoo gonto yaa ngi tedd rek sañse rek di réseaux sociaux sañse rek di vidéo di selfie di snap liggéeyoo xëyoo gonto góor ñëw bëgg a takk la yóbbu la këram nga ne ma non pareeguma man pareeguma sañse d'abord sama sañse pareegul bi deuxième partie la troisième partie ñëwagul ba nga pare sa sañse yëpp ba nga xaaw màgget ba sa kanam commencé furaas ngeen naan léegi góor pare naa quoi léegi ban góor mooy ñëw di la takk yóbbu la këram yow da ngay seesi non misaal sorewul Fall c'est la société nous le vivons dans la société ñu koy dund ci société yi nga gis kii ñaata candidature la yor mu koy rejeté pourquoi parce que ne xay jamono quoi adduna bi quoi téléphone yi ne xay jamono yi topp ay Wally Seck topp ay soirée ay concert ay vidéo ay selfie su ma amee jëkkër du ma am oga sama jëkkër du ma bàyyi ma def yooyu donc balaa ma am jëkkër bàyyi ma def yooyu nga topp ko def loolu ba nga xaaw ba nga sonn léegi nga ne léegi xale góor yi pare naa quoi léegi mun ngeen ñëw takk ma man xale mooy ñëw fen nag soyons sérieux nous les vivons dans les sociétés nos grandes sœurs nos sœurs ñu ngi koy gis nii barki yàlla ñu koy gis tamit mais waxa rek Penda yow si télé ngeen liggéey xam nga yaa ngi sur le terrain xam nga tamit yi ma def xam naa ko oustaz xam na ci dara barki yàlla muñ moo amatul moo jafe dignité moo jafe gëm-gëm moo jafe gëm yàlla gëm li nga doon sa dignité sa aada sa coosaan mënoo ko méngaloo ak kenn ak dara or sax tamu 50 kilos d'or sa dignité sa xoolal sa tarfat ay sa dignité catuwee sa eggu ko fa kon waroo ko sa dignité non du n'importe lan moo ko war a jël ci yow en fait mais léegi dañ koy pasale dignité c'est zéro am na ñoo xamante seen dignité dañ ko non seen catuwee lañ ko di doxantaa ak moom pour l'argent waaw mais tamit iPhone lu mu fay def géey am bagaay fii nous on est sur le terrain gis nañu lépp partout suñu may jégalu de suñu sœurs yi mais iPhone lu mu def géey c'est la nga xam ni dignité amatul valeur la valeur d'une personne dafa néewi mais am nañu contraire am na ñu ko gëm nag am na ñoo xamante ne àdduna ak laaxira boo leen ko mayoon sax taxul ñu jaay seen dignité am pagaay mu ngi am ba tey léegi ci kaw valeur principe yooyu tey ji yan jàngat ngeen gis ni que tey en matière de àq ak yelleef jigéen ñi xeex nañ ko ba amal ko seen bopp surtout droit yi yan droit ngeen gis ni que góorgóorlu nañ ci daal ba amal suñu bopp yéen da ngeen am dara yéen lan ngeen am xeex ba am mooy la lu dul tubaab bi ngeen topp émancipation de la femme journée mondiale de la femme boobu bu xewee rek ñëpp jigéen ñëpp takkat seen digg suñu droit dañ ko jox waaw lii lañ ko moom dañ ko jox émancipation de la femme journée mondiale de la femme la parité moom foo ko déggee rek jigéen yi ci kanam waaw nañu yem góor rek dinañ mais Penda c'est impossible mënul ne nañu yem fan mënul ne nañu yem fan la ñu wax waaw d'accord mais am na ñoo xamante merci beaucoup une très belle question nañu yem ci fan mais am na ñoo xam est-ce que xam nga am na jigéen yoo xamante ni elle globalise tout lépp la ñu boole moom amul sax ñoom amuñ sax ay différence ils n'ont pas compris que nañu yem ci fan ban côté ak ban côté mais ñoom xamuñu loolu de pour ñoom jigéen góor ak jigéen dañu war a yem rek alors allez-y ñoom ils plongent dans le temps dañu war a yem góor fii jigéen fii góor fii jigéen fii dafa am ay charte fu ñu war a yemee mais am na ñoo xamante ni dañu mélanger lépp foofu ngeen nekk si kanam nag foofu seen xeex foofu la côté tubaab yi
bu tubaab yi naan émancipation de la femme journée mondiale de la femme la parité droit de la femme kërën yéen a ngi ci kanam waaw yéen a ngi ci kanam mais foyer bu dee foyer góor yi ngeen xas góor yi xeewuñu kontuñu seen loxo at matul seen ginnaaw waaw jigéen yi ñoo joxe dépense te amal ay millions ak ay milliards booy nekk sa néegu sëy sa borom kër moo am droit jox la dépense moo am droit jox la am ay milliards d'accord boo ko defee moom amul problème maanaam waxtaan nga sa borom ci kër jiboo ngeen amul problème am nga droit joxe ko parce que da ngeen waxtaan ko amul problème mais léegi am na ñoo xamante ne ay yabel lañ ciy dugg sa jëkkër amoon na liggéey léegi liggéey bi yàqu na yow am nga liggéey après maa moomee vent léegi mooy parité ci kër yi genre yooyu la gars genre yooyu la jigéen di bakko lan ngeen xeex ba ngeen am moomee seen bopp lu dul tubaab yi lu ñu indi maanaam si no waxuma la si tubaab yi lu ñu indi maanaam si aada ak si cosaan aada bi ak si cosaan bi lan ngeen xeex ba indi seen ba moomee ko mooy lan amoon na balaa tubaab bi di ñu indil loolu yëpp. waaw d'accord amoon na balaa tubaab bi indi ko mais est-ce que gis nga jigéen yi di xeex boobu amul du ñu xeex boobu lu ñu xeex mooy tubaab li ñuy indi émancipation de la femme journée mondiale de la femme la parité droit de la femme loolu ngeen di xeex mais balaa tubaab yi indi yooyu noonu li suñu maam bàyyoon fii nii ay jigéenu njàmbaar yooyu lu ñu daan xeex lu ñu daan gëm lu ñu daan fonk seen aada seen diine benn jigéen xeexatu ko fii jamono bii nii si tubaab la ñuy topp tubaab li ñuy indi rek ñu ne waaw noonu la. mi ngi jeex ba ci bi famille mi ngi day mu ngi. mi ngi day bisimilah bu dee ñu koy amul problème. oustaz la tu vois. waaw xam nga l'islam moom maanaam day diine yoo xam ni day gën a tumuranke rek yonent bi noonu na bada diinu gariban wa sa yaudu gariban kama bada ñu ne diine dafa njëlbeenam ci tumuranke la waaye jamono gi ñëwaat ca kanam a kanam dina tumuranke di mooy tumuranke gi mooy ñun dañ fi fekk lii l'islam wax ak yeneen diine yi sax yi mel na moom mu nekk benn règle ñu daal di bàyyi règle bi daal di créer suñu règle boobu xam nga l'islam moom cosaanam mooy waqarna fi buyutikunna même ñun li ñu def nii xaw ma ëllëg nuñ ciy waxtaan ak yàlla mooy kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sa soxna mu liggéeyi soxna su ne naan dama bëgg liggéeyi dama bëgg dem marché dama bëgg nangam dama bëgg créer sama entreprise ñeenki lépp daal baax na waaye yàlla moom li mu wax mooy sax leen ci kër yi leen toog leen ci kër yi moom loolu la wax waaw léegi nag wala tabarraj na tabarrujal jaahiliyatil ula li mu teg ci kanam moo tax aaya bi mën nañ koo taawil nee na bu leen wóor di taxawaalu di dem fu nekk taawil bi mooy génn bi bu dul farata bu ko def maanaam kon boo waree xëy dem doxi dem sa bureau demal sa bureau boo pare ñu pul sa kër nga toog boo waree xëy dem sa atelier demal sa atelier boo pare dellul sa kër nga toog ndax nit it mënoo toog rek te doo dund wala te doo lekk waaye bu loolu benn principe la boo xam ne ñun buñ ci saxoon mooy l'islam li mu wax mooy nañu toog ci kër yi ginnaaw bu ñu doxee farata yi ba noppi ba ñu nekk ci yu kenn xamul loolu buñ ko wàccee dañuy dem ci beneen bi ci topp mooy yaa ngi koy wax sànq ci ay droit ci ay àq ci bare bari am na ci àq boo xam ne daanaka wala loo xam ne bon di ko répété sax xaw nekk gàcc mooy baatu parité. wallaahi jigéen ñëpp moom la ñuy wut mais pour man. loolu la ñuy xeex. loolu la ñuy xeex ñun suñu responsabilité li ñu war a gëm mooy ñun góor duñ sax moromam waxin la maanaa fi ñu yàlla teg mission bi ngeen amee ci kër yi ci yarum njaboot bi mission bi ngeen amee ci société bi mën a def leneen loolu bu ko nit ki xamee du nekk di xëccoo leneen góor moom yàlla def ko ni wali rijaali alayhinna daraja jigéen ñi góor ñi am ñoo féete kilifteef ci seen kaw waxin la kilifteef bi mooy li nga wax sànq bu dee li ngay dundee li ngay sol li ngay lekk li ngay naan góor gi la ko yàlla sant na ko dox andil la waaye itam kàddu toogal ak génn la bul dem góor la ko yàlla sant kàddu damaa war a def ndàngam ndax ma def
te loolu it aussi il faut que góor gu nekk jigéen bu nekk nga xam ni sa ndigalu borom kër kàddoom dafa bokk ci leen lislaam sant nga dégg ko nga jëfee ko bu fekkee wàccul ak li yàlla bëgg bu fekkee àndul ak loraange goo xam ne neexul yàlla bu dul loolu ma dem ca boutique ba jëndi tàngal del si sax sa borom kër bu la toogal te nga war a toog loolu daraja la boo xam ne góor la ko yàlla sedd ci moom. ay léegi da nga maa mën a tere génn. ni mu ko santee boo amoon ni ni mu ko santee boo amee ni milliard dencal say milliards sa dund moom la war boo amee li milliard dencal say milliards ba neexee sa yaru doom sa njàngu doom moom la war su la neexee nag ca la nga am nga xam ne kër gi yéen ñaar la yàlla boole nga partagé ak moom nga dimbalante ak moom waaye xamal ne cër bi moom moo ko moom loolu bëggoon naa ñu taxaw ci gaa kon fi ma doon wax mooy ñu gën a góorgóorlu ci xam ñun mission bi ñu amee ci société bi waa ji dafa ne al ummu madrasatun iza aadattaha aadatta shaaban tayyibal araq Ahmad Shawqi moo ko wax nee na jigéen école la nee na école la boo xam ne ku ko defar préparé ko ni mu waree jàppal ne defal nga peuple bi gën ci àdduna société bi gën boo ko bëggee am ci sa dëkk ci sa réew nee na defar tabaxal jigéen ñi ban baax nee na soo ko amee yow jàppal ne sa société lépp mën na baax c'est parce que ñoom bu ñu tegoo ci yoon nga jàngal leen yar leen teg ñu xam ñoom ñeen kon ñooñu bu ñu xamee seen responsabilité daal ci gàttal danañ xam li ñu war a doon xam nga dafa am ku ñu tuddee Cheikh El Hadj Omar Fouti defe naa ñun ñëpp ñoo ko mindoo ku nekk xam ne liggéey bi mu def ci diine ji li mu def lépp El Hadj Omar dafa dem benn dëkk Égypte la bi mu demee borom xam-xam yi fekk booba ku daan tudd xam-xam Égypte nga jëm El Hadj Omar ñëw fa borom xam-xam yi wër ko di ko laaj lépp luñ ko laaj ci diine mu tontu ñu xool ko xam-xam bi xool diine ji xool lépp mu mat ñu ne ko waaw yow foo jógee mu ne man Sénégal laa jógee mu ne ko ndax Sénégal ñu mel ne yow ak sa baay am nañ fa fekk laaj nañ ko papaam ba wax ko papaam papay El Hadj Omar Tall nee nañ yàlla mayoon na ko ci alxuraan ba bu daan gàttu goppam di bay toolam ci liggéey ba mën na faa jàng kaamil alxuraan ci maanaam ci waaw ci li ko yàlla sédd ci cër ci mu ne ko ñu mel na man ak sama baay fees nañ fa dell dégg nga maanaam bari nañ Sénégal ñu ne ko kuy seen lay ñu wax yaayam ñu ne ko ndax am na fa mu ne ku mel ni sama yaay Sénégal ga ma jógee ku mel ne moom bàyyi mu ko fii ma ñëw fekk mu ko waaw maanaam li mu bëgg a wax mooy tolluwaayu maam Adama Aysa mi ko jur ni mu meloon ci voilà kon c'est-à-dire wut ay repère wala ay référence su ñu ko dee tegal écran yi jigéen ñi mu nekk seen ay écran ci seen kanam dana leen dimbale ci ñu xam ñooy ñan mais bu ñu demee ba dëkk boo xam ne tey ñun li may wax toujours Sénégal tey boo doon laaj ñun Sénégal suñu ndaw ñi seen ay modèle ñan la ñan ñoo nekk seen ay référence nga xool ñan la lay tudd yow Mame Ndiaye Savon lañu lay tuddee ay Mame Ndiaye Savon même ci niveau sur le plan international sax xoolal ñin lay tudd xoolal ñan la lay tuddal mooy ñoo nekk royukaay yi ñoo nekk référence yi. C'est vrai. Les gens de l'étranger. Voilà mais loolu xam nga tey bu fekkee yow nit koo xam ne pour bañ a citer rek daal waaye li ma gisoon daal mooy nit ki ñu wutal leen ay références yoo xam ne ay nit ñu naw ci jikko lañ ñu naw ci dignité maanaam ñu naw ci xam-xam tey suñu professeur université yaa ngi fi suñu nitu diine yi nga xam ne lu ne yàlla sédd na leen ko moo xam ci réew jigéen ñi nga xam ne ay ki ma la tudd sànq maam Adama Aïcha maam Diarra Bousso maam la ko wax ci émission bi passé man la li ñu lay wax ci histoire yëpp nit ku ne la 30 ans la du def lu toll noonu jigéen war naa toog de man 30 ans bi ma koy am man fan la ne woon bi ma dundee ba am 35 ans lan laa def ci diggante bi nga xool su boobaa nga ne man kan kii moo war a nekk sama royukaay kon loolu dana leen dimbale ci yenn yi mu des nag bu yooyu amee ba pare yi ci des mën ngeen commencé di xeex parce que ay àq la ngeen bokk seen dëkk seen i nit xam nga góor yàlla daf leen walahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf maanaam ñun góor yàlla daf ñeen li baax li jigéen ñi yéen ak ñoom yéen a ci yam man amila salihan min zakarin aw unsan wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan alquran la wax nee na nit ku jëf ju baax moo xam góor la
moo xam jigéen la kon ñëpp a ci yam nee na yàlla nee na soo ko defee yàlla defal la dund ko tey dund ko am barke nga dund ko am stabilité loolu tànn ci góor tànn ci jigéen beneen ba nga xam ne ñëpp jàng nañ ko aaya bi innal muslimina wal muslimaat yàlla buy lim day wax góor jullit bu góor jullit bu jigéen mu'minin mu'minaat xaanitiin xaanitaat saadiqin saadiqaat saabiriin saabiraat maanaam lépp ñoom ñoo ko bokk ba fi ma waxee yow amul benn daraja boo xam ne yàlla dafa puus góor bàyyi jigéen wala puus jigéen maanaam ñun ñoo xam góor ak jigéen mais yàlla li mu xam mooy jullit la xam nit ku baax la xam ñëpp ñoo ci ànd yam léegi nag mu des bu yàlla di séddale ay cër kenn ku nekk am na cër bu mu la sédd jigéen gi yàlla sédd ko responsabilité mooy yar ak njabootam responsabilité mooy nampal xale yi responsabilité mooy yar leen jox leen éducation bu baax fexe ba voilà ku leen gis naw leen kenn bañ leen a xeeb góor gi yàlla sant ko ne ko ñii comme kii mu ngi ci lii dama nga wuti lii ñuy dundee yaa xayti bu ku nekk xamee ne lii sama responsabilité su boobaa kenn ku nekk dinaan nañ ma jox lii nañ ma jox li nga xam ne nag penc bi la ñoo ko bokk ay baat la yoo xam ne rek tubaab bee ñoo ko def suñu bopp mais lu amul jarul wax nekk fi naan parité na am jarul wax bu ñu duggee ci classe yi di jàng est-ce que kenn danaan nañ jox matières yi góor yi ñu jox ko jigéen yi amul prof bi jàngale mën naa sax nekk jigéen ñëpp la yem la jox leçon bi bu ay exercice jotee ñëpp ci tolloo bu ay examen jotee ñëppay tolloo ci note kii leen jox ku nekk say note li nga liggéey lan lay jox nga dem kenn du ne nan pousse note góor yi pour jël note jigéen yi bu place ab liggéey taxawee yaakaar na ay concours fi nekk ak ay examen na ñëpp dem defi diplôme yi ñu leen laaj wala kayit yi ñu leen laaj ku nekk extrait de naissance la ngay laaj noo kenn danaan jigéen na indi góor na indi extrait mais jigéen du ko indi loolu amul wala am na ci àdduna amul ñëpp kayit la leen laaj su ngeen paree ci ay salle ngeen nekk daje bu ngeen defee ka jàll ñu xam ne kooku moom cër bi ñu jox ko mu dem liggéey mais yi amul yi nga xam ne nekkul existé wul après ñun tubaab bi bëgguñu ko def ci suñu bopp ñii nelawee ak moom ñi yeewoo ak moom loolu suñu société pour man loolu jàpp naa ne ay mbir la man daal pour man ñun en tant que benn société boo xam ne yàlla defal nañu teraanga joo xam ne mën nañoo doyloo suñu bopp doyloo suñu bopp mooy bu dee ay référence lañu bëgg yu ñu mën a roy pour jàng ci ñoom pour dund ku tey am nañ ko bu dee ay diine la yoo xam ne ñu mën a jàppandiko na moo xam l'islam la moo xam yeneen diine yi fi nekk christianisme mu ngi fi yeneen yaa ngi fi diine yi mu ngi fi nekk na fi diine yi am nañ ay kilifa yu leen fi nekkal di jàngale diine ji teg ko ci yoon ñun loolu yëpp am nañ ko bu fekkee loolu lépp boo ko téyee ci sa bopp nag li ci des mooy kenn ku nekk jéem a tàggat sa bopp jéem a defal sa bopp ay effort jëfee li nga xam ne moom la lay jàngal def effort mooy li la wax sànq boo ne la jigéen sàngam moo def nangam jigéen sàngam moo def nangam nga jéem a mel na moom ci ñu baax waaye boo fi bàyyee ñun nekk ci yoo xam ne nii jàpp na ñooñu te boo demee ñooñu ngay ñeewuñu seen bopp kon xëy na yooyu daal laa ci doon dolli rek xëy na nag li ci des wàllu jom wàllu kii moom am na nag wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla am na nag wax dëgg yàlla jigéen ñu ne ci dëkk bi ñu baax ñu lool ñooñu dañ leen wax jërë ngeen jëf waaye ñu xam ne ñooñu taxul ñuy wax ñi tax ñuy wax mooy ñi nga xam ne mën naa am sama jarbaatan ci mën naa am sama doomam ci mën naa am sama rakkan ci mën naa am yow mi may seetaan sa doom sa rakkan ci ñoom te ñooñu ñàkk ñoo xam ne dañoo toll ci ñi dimbale leen teg leen ci yoon jàppale leen ba ñu jéem a xool fan la ñu mën a teg seen tànk ba àgg ci melokaan yi gën am comportement yi gën su boobaa ëllëg suñu demee ci 10 ans 15 ans ci kanam ñun Sénégal ñu mën a am ay doom yu baax ay doom yu yiw a yiw da ngeen góorgóorlu toog ci sëy yi nag bu baax a baax heure bi jamono bii nii dañu nar a fekk jigéenu Sénégal yëpp célébrer jigéenu talaatee ndeer dinañ ko célébrer jigéenu Sénégal yëpp bu soo ko dégg ñu naan nañu célébrer Aline Sitoé Diatta bu jël jàmbarloo ak tubaab yi amul jigéen yëpp te loolu gën a yooyu ñëw ñu gën a am solo yoo xamante ni suñu aada la suñu diine la suñu maanaam suñu bañkat lañu sa benn jigéen Sénégal doo ko gis muy koy célébrer ci Grand Théâtre wala Sorano mais xaaral ba émancipation de la femme jot xaaral ba fête des femmes jot ñëpp di rangale ci Grand Théâtre di célébrer foofu di invité ay artistes Youssou Ndour ay ñoom Wally Seck kaay leen tegal ñu parce que tubaab moo ñëw leen ñu imposé suñu talaatay ndeer suñu maam ñi daan ñoo xamante ne ñuy ay bañkat lañ ñuy daan xamante ni ay bañkat lañ ñuy gëm seen bopp gëm seen dignité
ñu garder ko ba xëy dee doo mos a gis benn jigéen dinaa an nañ ko célébrer tey ci grand théâtre non non maanaam je veux dire di nga wax ni xam nga quelque télé bii nii si quelque télé ñoo koy jël te passage lay doon passage du doon émission spéciale bi nga am passage lay doon passage la de maanaam émission bi nañ ko borosaale rek ñu jàll loolu la ñuy comme li ngay def nii loolu la ñuy def nii mais c'est émission spéciale ba jigéen yi yëpp takk seen dund seen sër grand théâtre di ko célébrer foofu noonu Sénégal man de musuma ko gis musuma ko dégg te loolu la war a demee ay suñu maam la yoo xamante ne dañuy jaay seen bakkan ngir wow bu des fa. chaque année ñu ngi célébrer le 7 mars. d'accord ma ne la à défaut du 8 mars bi nga xamante ne c'est la journée internationale des droits des femmes. d'accord ñun dañoo jël pour référence Talatay Nder ñun Sénégal 7 mars dañuy célébrer. waaw d'accord mais li ma la wax li nga wax ne 7 mars bii nii ak 8 mars 7 mars bii nii ak 8 mars moo gën a ëpp doole que 7 mars. bii nii amul doole xaaral ba suba rek suba nga xool ci statut yi nii ku nekk di statut sa maam sa yaay sa maam sama yaay sama yaay ji baax sama gërëm 7 mars bii nii si Talatay Nder dañu ko lijjantee de dañu ko faale de te loolu gën a jar a fonk mais lii 8 mars yi nii comme tubaab yi dañuy kii nii voilà bokk na si donc na ñëpp ko célébrer te 8 mars yi tey 7 mars yi nii ñu bari xamuñu ko xamuñu sax lu xew xamuñu ko histoire bi nii histoire 7 mars day egg sa yu bari duñu ko xam te dafa war a doon chaque année ay célébration nationale la war a doon télévisé yëpp di ko médiatiser spécial émission spéciale dinañ ko def édition spéciale lañu ko war a def parce que sargal suñu maam Talatay Nder di leen sargal ndax li ñu def duñ ko mus a fàtte mais doo ko gis de xaaral ba 8 mars jot rek suba rek wala émancipation de la femme balaa may dañu naan parité góor ak jigéen dañu war a tolloo léegi balaa waxtaan bi di jeex ginnaaw tey bi ñu amee ñu ngi ci 6e jour Ramadan pour ñenn ñi 5e pour ñeneen ñi encore une fois départ bi ñii dañoo def samedi ñii def dimanche loolu tout le temps day am ban seetlu ngeen am boobu ba tey ci début Ramadan beeg léegi. amagul changement de xëy na ci kanam suba xëy na fii ba deuxième di kii lu mu tudd sax li ñu koy wax sax 10 jours bu jàllee. waaw 10 jours premier 10 jours ak deuxième 10 jours. c'est yi door a def xëy na mun na changer mais pour le moment avec ce climat là waaw. rien à dire. tout va bien. tout va bien ce climat tout va bien. Sénégalais yi ni ñuy wooree tamit noo leen gisee. waaw mais loolu yàgg na fi di tey ñiy woor dimanche ñiy woor samedi loolu am ñiy woor tey suba ëllëg ñiy woor loolu yàgg na fi loolu moom yàgg na fi. yàgg na fi kay en dehors du climat seetlu nañ aussi tey ji islamo-chrétien yi macha allah chrétiens yi tamit commencé nañ seen carême ñu àndandoo ñaari communauté yëpp di woor amul leneen loo seetlu daal ci société bi ci koor gi bi mu commencé ba tey amul leneen. xanaa oustaz yow société ba pare balaa oustaz bi tontu man li ma seetlu gisoo leneen tout se passe bien daal ba léegi RAS. RAS kay loo alhamdulilah ñu ngi sant yàlla. waaw amul cas yu ñuy traité amul dara. waaw cas yi am pa kay mais mënoo traité cas ci weer koor nag xam nga fenn nag doo ma dugal de. fenn doo ma dugal de. actualité amul lenn lu ñu mën a. cas moom am pa kay cas moom cas sur cas moom mais mënoo traité cas yi ci weer koor yi parce que voilà da ngay wax dafa métti surtout weer koor wax dafa métti surtout weer koor da ngay wax ñii gis fa boppam. ñii foog ni yaa ko wax. ñii foog ni ñi nga wax ni yaa ko moo ko moom tu vois donc. actuellement nii moom koo def lu métti nit itam ay réseaux sociaux lay jaar. dañuy dagg sax partition teg si saaka yu métti sànni ko donc nekk Sénégal wax Sénégal dafa métti. surtout weeru koor. waaw maandu rek damay maandu. am na ay cas de am pagaay waaye damay maandu weeru koor la ñu nekk fenn damay maandu dama dugal de damay maandu jox ko Oustaz. Oustaz àgguñu ci 10 jours yi ban seetlu yow tamit nga jot a am bu ñu dalee woor ba tey. waaw xanaa. du kii sax xanaa gën a soññ sama boobu soññaat ñëpp rek comme tàmbali nañ te weer wi defe naa ne weeru promotion la pour ñun ñëpp comme ni nga ko waxee sax carême bi commencé aussi mu nekk xëy na xéewal goo xam ne yàlla moo ñu ko na ma dimbale ñun adduna yëpp promotion moom ku ne da ciy profité rek profité ci loo xam ci luy yokk sa ruux
yokk sa jaamu yàlla def ko góorgóorlu ci sa diine loo jàngul woon nga profité ci jéem ko jàng occasion wu jaamu yàlla nga fi occasion wu dimbalanteeg mooy saraxe ak jàppalanteeg bi occasion wu aussi gën a defar suñu yaram yi aussi wàññi dëwlin ku bari geeg yenn lekk yeeg yenn voilà occasion wu sax wàññi grand place yi occasion wu wàññi wax occasion wu wàññi yàqante wàññi débat yi amul bopp ak mu genn ñun ñëpp ñu profité ci góorgóorlu ci rek te bu weesoo itam mën naa am yàlla mu dimbali ñu ñun ñëpp ku jeexal rek mu nekk sa buntu sa yoon woo xam ne daal yoonu leer lay doon yoonu jaamu yàlla lay doon ci yow yoonu bàyyi lépp lu loo daan def te bëgguloo ko te yàlla bëgg ko mu nekk yoon woo xam ne fa ngay jaar bàyyi ko après loolu comme weer wi yërmande la ñu ci ñaanal suñu bopp ñaan yàlla ñu yàlla yërëmul boppam ndax julli bu nekk loolu ngay ñaan wala bu 10 jours yi njëkk yi laa bëgg wax 10 jours yi yërmande la gën ci góorgóorlu yàlla dimbali ñu defal ñu yërmande bu baax a baax a baax yàlla yërëm daa mucc wantandiku aussi yenn suñu TikTok yi rek waaw temps bi nit ñi def ci seen TikTok yi def ko ci alxuraan bi def ko ci tudd yàlla def ko ci dogu kurus yi def ko ci jotaay yi tafsir yi def ko ci dogaay jotaay yooyu ñëpp kenn ku nekk am nga ay émission diine def ko ci déglu ko moo gën a nekk farata wala boog boo dee nekk ci TikTok sax boo gisee loolu amul njëriñ loo xam ne diine la sax nga nekk ca ñiy defar contenu tamit xanaa ñu jéem a changer seen contenu ba waaw ba koor gi jàll xëy na su boobaa dinañ ñu gën a dimbale ci mbir bu baax a baax xam naa yooyu rek lañ fi doon wax amuñu à part loolu amuñu benn seetlu wax dëgg yàlla gis na ne nit ñaa ngi ci jàkk yi di naafila nit ñaa ngi woor voilà nit ñaa ngi dimbalante wax dëgg yàlla macha allah comme ni ko aada Sénégal la moom bu koor ñëwee ñëpp kenn ku nekk yaa ngay def la nga mën ci jàppale ñu am te loolu it baax na yal nañu ko yàlla defal bu baax amiin di teelu kon société daal nickel RAS RAS pour le moment weer koor laa nekk penda am na ay cas waaye bu weer koor jàll ñu traité ko traité leen benn par benn kon bu nekk nii moom dañuy bañ ñu baar ma baar dafa gaaw léegi kon ma bàyyi la nga tàggatu waaw merci beaucoup Penda émission bi neex na trop macha allah neex na trop waaw di sargal jigéen ñi profiter occasion suba le 8 mars journée mondiale de la femme delloo njukkal suñu yaay international des droits des femmes journée internationale des droits de la femme ñuy feetuñu dara. mais dañ ko xalaat droit suñuy droit rek la ñu war a xool taxaw seen droit sax am na ñoo xamante ni ko ne lan mooy seen droit xamuñu ko mais dañuy féetee rek xamuñu ko suñu féetee rek comme voilà am na ñoo xamante ne journée mondiale de la femme rek ba tax na sax ba nga jàmpante ak sa jëkkër ci kër gi tey suñu droit la tey suñu kii la du ma laal tey yaay togg yaay def lii këram sa jëkkër bu nekkee borom xolu gaaw tànk rek ngeen jàppante te eggul foofu c'est très sérieux ñaata say ñëw tas ngir seen droit bi nii fi journée bi nii ñaata xeex moo am ci kër gi ba ñu jiboolan ngir problème bi si journée mondiale de la femme léegi su dara continué loolu est-ce que duñ ko bàyyi tubaab yi dañu leen dañu interdit loolu nañu amatul parce que ay xeex lay mujjee parce que sa droit la rek ba tax na yow doo togg sa droit la doo dem marché sa jëkkër mooy dem marché tubaab yi di feesal ñu suñu bopp loolu seen droit waroo leen togg waroo leen def dara te yàlla nee na jigéen kër gi yàlla lu mu wax yàlla lu mu wax gis nañ ko ustaas yi jàng nañ ko imam yi wax nañ ko borom xam-xam yi wax nañ ko ñu ne déedéet tubaab bi lu ñuy wax moo am sama journée mondiale de la femme la du ma togg du ma dem marché du ma yàq du ma def dara jigéen góor gi yow yaay dugg waañ bi yaay def lépp ba nga jàppante ak sa jëkkër ci kër gi te nga ne da ngay sëy war a am jur jur doom ju baax ba ñëpp nawul déedéet sa journée da ngay jàppante ak sa jëkkër da ngeen xeex parce que sa journée mondiale de la femme d'accord bismillah def la lu leen neex di nga jaajëfal bu baax a baax Penda di remercier téléspectateurs yi ñuy seetaan di remercier ci Fatima Diallo moom sànq ba léegi yaa ngi naan sa jàllaabe bi dafa rafet macha allah Fatima Diallo di ko nuyu bu baax a baax mooma jox jàllaabe bi naan ma suba sa émission waxtaanu askan wi bëgg naa la solal nga dem toog si plateau xam nga ni kooku jàmbaar la waaw non jàmbaar ñi jàmbaar ba léegi am na de waxuma la jàmbaar jigéen jàmbaar amul de am na ba léegi bu suba amul am na mais am na ñoo xamante ne jéggeewuñ sa jàmbaar loolu ko xam naa ko waaw
jegewuñu sax moom Fatima moom jàmbaar la moom signé naa ko waxaat ko jàmbaar la di ko remercier bu baax a baax di ko jaajëfal bu baax a baax ak bépp téléspectateur ñuy seetaan émission waxtaanu askan wi di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen dig daje rek incha allah ba beneen yoon incha allah am problème waaw incha allah boobu xanaa di nga traité yéen traité woo fi dara ma dinañ traité waaw parce que li may wax ni yow arrangé wu la moo tax te ñii seetaan man ñii lay wax téléspectateur yi lay wax waaw yaa ngi man voilà baax na man ñii lay wax ñii seetaan xam nañ bu baax a baax li may wax dëgg la Oustaz sax xam na loolu alors merci beaucoup jërëjëf DJ Boubacar Oustaz ma bàyyi la nga tàggatoo waaw jërëjëf yàlla maa lay sant bu baax di jee bu baax ci kàddu yi am na solo di jaajëfalaat bu baax nit ñi siiwul di leen jox di daje di leen jéggul nag kàddu yi bu fekkee jaxasoo na aussi wax moom dafa métti bu diisee itam ngeen baal ñu ko te xam ne bëggoon bu baax rek ak yéen yu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Sidi Top di leen jaajëfee yéen ñu doon seetaan waxtaan ak askan bi xanaa rek di leen joxaat dig daje incha allah semaine prochaine vendredi toujours ci weeru koor gi jërëjëf